asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaajëfal ci ànd bi ànd ak seen bi Taaku High Tech ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di am vidéo di ko partager di mën a jàppale seen bi mu am doole. ñu ngi jégalu baax nag ci gëj a def vidéo bi xam ngeen ni comme ni ko waxee woon rek ñàkk jot gi ndax chaque jour dañuy waaj di bëgg a def vidéo waaye jamono mooñ ko mayut tax na vidéo yi du mën di bari waaye bu sañoon sax su ñu bu ñu def vidéo di gën di jàppalante waaye dañ def suñu kan lay kàttan ngir vidéo yi di gën di bari ci semaine bi. su la sox tey nag liñ bëgg a jàngale moom mooy TVA mooy yow li ngay jaay di jënd li ngay jaay muy am TVA li nga jënd tamit muy am TVA loolu noo koy defee lañ bëgg a jàngale tey. Exemple ma defar benn facture exemple ma defar benn facture dugal naa sama client ma léegi ma F4 ma dugal sama benn article exemple naa jël benn câble wala ma jël Galaxy A12 xaaral ma def ko nii mu yaatu ngeen gën a gis hop mu yaatal ko léegi mi ngi nii bon léegi ma enregistré ko naa ko dugg naa 95 000 la benn laa ci bëgg ma imprimé comme facture test bi laa jël nii ma imprimé ko moom leen gis nga léegi boo ko imprimé dangay gis ni fii amul taux de taxe amul base amul code amul montant gis nga yëpp nekk fi lay defar rek taxe bi lay defar total taxe bi aspect bi lay defar indi la ko fii nii bon nga imprimer sa facture. mais am na ñoo xamante ne nag dañoo bëgg di jaay muy amaale TVA wala ñu jënd muy am TVA léegi nag loolu naka lañ koy defaree maa bëgg a wan ma fermé fii léegi nag pour def loolu waaw ma fermé fii di dem ci structure lay ñëw comme ni nga xamee ñu dem comptabilité bu fekkente ne si nag yaa ngi gestion commerciale mais li may def nii tamit bu la neexee nga dem ci comptabilité bi comme ça comptabilité bi nga defee ko foofu noonu benn la rek boo demee ci structure moom léegi mu lay génn comptabilité mais tableau bi la lay génne directement ay côté noonu ay foofu noonu nga wàcc foofu noonu léegi boo ñëwee ba comptabilité bii nii da lay génn beneen fenêtre nga dem taux de taxe fii ma taxe bi nii mooy taux de taxe ma cliqué foofu noonu boo ubbee fii dara du fi nekk bu fekkoon yaa ngi topp vidéo yi fii doo fi gis dara léegi day nekk tout wala soit nga indi ko deductible wala nga indi ko collecte ma fàttali tamit ñaari TVA moom moo am TVA facturé wala TVA récupérable mooy TVA bi nga xamante ni si booy jaay moom booy utiliser ak TVA bi nga xamante ni si booy jënd moom ngay def say bon de commande. léegi damay ñëw nouveau mën naa kaa bàyyi tuuti nii ma ñëw nouveau ma ñëw ban TVA la bëgg a defar TVA facturé ci kaw fii rek code taxe bi mën naa def rek TVA laa fii def léegi ban TVA laa bëgg a defar TVA facturé TVA facturé ma def ko en minute amassiskin TVA facturé d'accord léegi ko ban sens la de déductible TVA facturé collecte la fii bu dee code de taxe bi dañu ne ma seen plan comptable li ñuy bas ci flèche bi nii ñu daal di def lan 400 mooy TVA facture mooy 400
443 su fekkoon ne xam nañ kii bi tamit bu ñu neexoon mën nañoo ñëw bind fii 443 day ñëw mais boo cliquer flèche bi nii dalay gën a yombalal liggéey bi nga mën a gis say plan comptable nga xam mbir mu nekk fa la nekk nga affecté ko kon TVA facture bi nii ñu dugal ko taux bi ñaata la bu dee Sénégal fii 18% la am na yeneen ñoo xam 19% la 20% waaye fii Sénégal moom dañu xam TVA 18% la. léegi bu fekkente ni si type de taxe bi ma cliqué flèche bi nii ma cliqué mu génn te encaissement la kon encaissement laa koy yóbbu bu dee fii mën nañu ko bàyyi noonu comme 100% ko bu nekk noonu ma code EDI bi ma cliqué ci flèche bi nii ma indi ko lañ bi ci suuf mooy VAT bi laa koy comme bàyyi nii bu dee fii nag provenance mën naa koo bàyyi national bon boobu baax na fii mën naa koo coché ko léegi li des moom mooy leen ma affecté ko fan laa koy affecté mooy vente laa koy affecté parce que TVA facturé li mu concerné moom mooy vente am na yenn concerné sax mais man naa ko affecté comme vente parce que boo affecté wu tamit li nga def nii moo sax ñoo yem kon liñ bëgg a def ci après bii di ñëw nii du mën a baax léegi ma daal di ok wala ma def nouveau ma ok kon boobu dugg na ma daal di defaat lan nouveau ma daal di ñëwaat fii ban moo ma dese TVA récupérable moo ma dese ma daal di def lan TVA R muy TVA récupérable TVA intitulé bi ma def TVA récupérable comme ça bi mën naa ko bàyyi déductible la moom code de taxe bi ñaata la ma cliqué fii nii TVA facture récupérable defal nañ ko mi ngi nii 445 la boo neexoon tamit nga ñëw fii def fii 445 yi taux bi tamit fii encore 18% laay def fii mën naa ko bàyyi nii TVA ci type de taxe bi débit la fii 100% laa koy bàyyi fii comme provenance tamit national laa koy bàyyi bu dee fii tamit ma daal di ñëw national ko def ko lan VAT fii ma coché ma ñëw affecté ko fan laa koy affecté achat la concerné mooy 601 ma def ok ma daal def ok bon léegi samay TVA dugg na léegi yow dama fermer fii nii ma ñëwaat ci document de vente ma wan leen boo ñëwee fii ci document de vente ma dugal benn article ma validé ñu xool ba xam li ma def nii daal di jël benn soo xoolee ba léegi nii def naa ko waaye ba léegi nii boo xoolee article bi soo xoolee ba léegi nii TVA bi ñëwut léegi des moom mooy damay ñëwaat fii nii damay ñëw ci damay paramètre de société laay dem dama sonn nag de maa ngi jégalu baax vidéo bi xam naa ni dama ko bay ñàkk bañ def rek léegi bu ma demee ci paramètre de société bu ma fi ñëwee damay ñëw fii nii comptabilisation laa ñëw comptabilisation su ma ñëwee ci comptabilisation bii nii ma daal di ñëw wàcc ba catégorie comptable yi dama ko defoon xaaral ma supprimer ko léegi su ma ko supprimer fii nii da ngay gis ni ci intitulé ma daal def fii lan vente ma def fii vente ci suufam boo xoolee domaine bi lan la vente la moom it
vente ko bàyyi ko noonu ma enregistré mu daal di dugg ma daal di ñëw fii def achat yi boo ko defoo du affaire bi du ñëw ma daal def achat enregistré stock moo ci des stock moo ci liggéey fii nii stock ma daal di enregistré moo ok léegi boo defee loolu pare affaire bi ba léegi jeexagut damay dem fan damay ñëwaat ci structure ma dem ci famille parce que li may TVA facturé il faut que ñu comme ça ñu retracé ko ci comme ça ni famille man famille yi laa am mooy accessoire téléphone Android iPhone Samsung Tecno télévision mais benn bu ci nekk danga ko fay li may def ni nga ciy def ma cliqué accessoire du téléphone boo xoolee accessoire du téléphone boo xoolee ara yi nii ma supprimer ko moom it supprimer ko waaw léegi damay ñëw ci comptabilité ma ñëw ci comptabilité nii soo xoolee nii comme vente nii moo fi nekk damay def double clic su ma defee double clic ma daal di ñëw ci compte général ma cliqué fii nii vente compte général bi lan la 701 la compte taxe bi fii nii ma cliqué moom it fii nii TVA la TVA facturé léegi ma daal di ok ma ñëwaat ci achat ma def double clic laay def ma clic ci flèche bii nii TVA récupérable achat taxe bi ma daal ñëw fii TVA récupérable ma daal def ok léegi ñaari rek nga stock bi mën nga ko bàyyi noonu comme doo ko def ma daal ñëwaat fii tamit ci Android ba yëpp laa koy def ci Android parce que bu ko defee yëpp tamit yenn article yi dañuy am TVA yeneen article yi duñu am ay TVA moo tax yëpp laa koy def ma def double clic bës flèche bi nii vente laa koy yóbbu 701 ku toll taxe bi comme TVA laa koy bàyyi noonu ma daal def ok ma dem ci achat ma def clic fii nii ma ñëw vente def ku toll taxe bi achat laa nekk nii waa toll taxe bi récupérable la ma ok foofu jeex na ma daal di def ok ma ñëw ci iPhone yi ay def double clic attention vente toll taxe bi TVA la ma daal def ok ñëw achat 601 TVA récupérable waaw léegi nii laa koy def léegi day bañ vidéo bu gudd léegi yow après mën nga continuer yow bu fekkee nga ma ay famille yu bari après famille yëpp nga koy def comme man sama famille dafa xaw a bari te bëgguma vidéo bu gudd léegi dama koy yemale fii après ñu xool yi nga xamante ni si la kii nekk léegi ma daal di comme ma daal di fermer ma ñëwaat nag bi sama document de vente ma dem ci comme ça ci facture ma daal di def tur bi adresse ba ma daal di valider ma ñëw dugal sama article accessoire man damaa jël iPhone 12 ma jël iPhone 12 bi ma ok ok ko léegi ma daal di enregistré soo xoolee fii nii colonne yii nii TVA bi génn fi mais tey su ma ko imprimé woon da ngay gis ni
day feeñ waaye mais normalement 18% yi daa war di génn ci colonne yi soo xoolee ni colonne yi nii yow yaa koy réglé sa bopp xanaa moom naaj def vidéo benn yoon naaj def vidéo boo xamante ne si pour leeral colonne yi la léegi pour ajouter beneen colonne comme 18% yi di génn damay ñëw fii nii su ma neexee ma tag ci colonne bi comme benn colonne ma clic droit su ma neexee tamit ma ñëw dem ba ci comme ça ci fenêtre bi mu génneel ma personnaliser la liste ma cliqué foofu noonu soo ñëwee fii nag bu dee yéen la fii da ngay fekk mu daay tëju da ngay fekk fii yëpp am ay kànnaar mu daay tëju nga xamante ne si soo ci bëggoon a jël benn nga ajouté ko fii nii mais dafay bañ kon man dama ko tijjee pare attention voilà kon man dama ko ji moo tax mel nii mais su tijjee ko nii ngay def da ngay choisir da ngay ñëw fii nga teg souris bi nga cliqué nga ajouté boo ajouté xanaa ni nga ok xaaral ma ñëwaat léegi boo xoolee da ngay gis ni 18% yaa ngi nii ñëw na comme ni la ko waxee ba 18% yi léegi nag bu fekkee comme yéen la nag comme nga xam nga soo cliqué fii nii kànnaar yi dafay tëju fii fépp day tëju mais doo ko mën a jël nga ajouté ko fii léegi balaa vidéo bee jeex dinaa leen wan fii noo koy tijjee léegi ñu continuer suñu facture bi ba pare ñu imprimer ko ñu xool bu kii bi jeexee ma defal leen comme benn bonus nga xam foofu noonu ngeen koy tijjee ba colonne yi di ñëw c'est ça léegi ñëw na soo xoolee léegi suñu TVA comme mi ngi nii TVA yaa ngi nii à 18% yi comme montant bi mi ngi nekk 20 250 waaw comme waa lan la fay nga de règlement bi lan la fay total bi extra comme moom moo nekk nii léegi nag avant ñu tëj vidéo bi xam naa vidéo bi gudd na léegi pour colonne yi nii boo ñëwee nii waaw ma tëj fii nii war leen ko ci TVA ma defar benn devis boobu defar benn devis war leen comme ni ñu war leen benn devis nga xam ne colonne yi dangeen ko mën a tijji ngeen def seen choix colonne bu la neex mu daal di ñëw bu tijjee ko foofu noonu waaw léegi boo xoolee xam nga xaaral ma enregistré ba pare colonne bi fii nii ma def comme personnalisé waaw kay nii la war a mel xam nga boo ñëwee bu gën cliquer c'est normalement nii la war a mel dafay tëju kànnaar yi tey jii bu fekkoon ni si dama ba ajouté taxe 1 bi bii nii waaw moo nekkoon ca facture ba su ma ajouté nii da ngay gis ni day bañ du ñëw parce que kànnaar yi yëpp dafa tëju kànnaar yi dafa tëju léegi nag loolu noo koy defee xam na ferme fii damay dem ci fichier laa dem ma daa dem comme ça ci paramètre de société su ma demee ci paramètre de société ma daal di ñëw ba fii ñu def nii colonnage bii nii laay ñëw ma cliqué ko boo ko cliqué ci kaw da nga fi gis la document de vente yi mu concerné moo nekk ni ci suuf boo cliqué woon document des achats da ngay gis ni document des achats yi mu concerné comme mi ngi nii waaye ñun document des ventes comme la soxla léegi nag boo xoolee devis boo xoolee colonne yi tëju fële na le mooy yi nga xamante ne si yéen masque fii nii yi nga xamante ni si moo feeñ fee moo nekk nii léegi nag pour nga mën a tijji yëpp nga xamante ni si yow dootu amati benn problème da ngay jël yëpp nga indi leen ci digg bi comme wan leen ko ci facture bii nii comme sama facture bi boo xoolee comme facture bi dama jël yëpp indi leen ci digg bi nga xam ne yow boo ci laal rek boo defee nii soo nga teg fii souris bi nga su la neexee nga yóbbu ko fee bu la neexee nga indi ko ci digg bu la neexee nga def ko fee ne léegi nag facture bi
soo bëggee yëpp comme ça mu tijjeeku nga xamante ne si da nga yokk ay colonne di supprimer ay colonne fii nga koy defee ni ma ko defee nii moo koy defee nii boo ñëwee ci facture soo ñëwee ci combo de retour tamit comme boo bëggee tamit colonne yi yow yaay bëgg colonne yëpp ñu disponible nga indi leen fii nii waaw boo defee nii teg ci digg bi rek comme bi mu tolloo day ñëw waaw yëpp dafay daal di ñëw. xam naa leçon bi dafa gudd ñu yemale ko fii nii di leen ñaan ngeen ñi abonné di vidéo di ko partager dinañ gën a ñëw ci yeneen vidéo incha allah rabbi xam naa coono yéen jàpp rek ak liggéey bare bi mais ñu ngi jégalu bu baax képp ku am ay laaj tamit bon envoyé SMS dinañ ci def suñu kamtil ay kàttan jaay ngeen jëf beneen yoon.